Bonjour. sedd bi ak tàngaay bi dafa mel ni yëpp a yem bu ci xas yegg si ba jàll na nga naan moo la gënal sedd bi ak tàngaay bi dafa mel ni yëpp a yem bu ci xas yegg si ba jàll da nga naan moo la gënal seddaay bi tàngaay bi koo gëj a gis nang ko xaar tàngaay bi bu tàmbalee ñëpp a ngi ci tali bi bu bëccëgee ñu féexlu ji ci géej gi bu guddi gi ñu lang ci jardin bi tàngaay bi dafa mel ni yëpp a yem bu ci xas yegg si ba jàll danga naan moo la gënal sedd bi ak tàngaay bi dafa mel ni yëpp a yem bu ci xas yegg si ba jàll danga naan moo la gënal seddaay bi tàngaay bi bu sedd bee ñëpp la lu ci kër yi ñi di waxtaan waxi mbëggeel ci néeg yi yàkkamti nañ guddi ba dem fàttu ji mbàjj mu diis ñu jàkkaarloo télé bi ni sedd bi yegsi na ànd nga neelam tàngaay itam tapi ànd ki feemam wow wuy jaaxle ni sedd bi yegsi na ànd nga neelam tàngaay itam tapi ànd ki feemam wow ma jaaxle wi jaarama jalawule jalawaale sedd bi ak tàngaay bi bu ci xas yegg si ba jàll danga naan moo la gënal ni sedd bi yegg si na ànd nga neelam tàngaay itam tapi ànd ki feemam wow wuy jaaxle Thank you. te sax àdduna kenn du ko dajal
ku dul umpale dañu lay ragal faamu nit ku ne am lu muy desal ngir bu ëllëgee ñu mën laa setal fu ne nga nekk fa lu ne nga dugg ca hey hey bëgg naa nga dal wiyoo moom daje del sóoraale ëllëg moom daje lekko ci ndab li bëgg ci këpp suuf lekko ci ndab li ngala bu ci këpp suuf mor ndaje waaw boo ci lekkulit bu ko xañ keneen kañaan fankul muur yàlla mooy maye waaw mënaguma dem waaye keneen du dem xamal ni bu yoon jeexul waxu sil du jeex mor ndaje faaw nit ku nekk amal lu muy desal dëgg-dëgg yow nga raw mor ndaje télévision yeeg rajo yi sax am na lu ñuy umpale waaye ñeme mbooloo ni affiche cinéma Mor jamais raté Mor wàññi ma sa gàllaaj Aziza
Yes, sir. Malik jàngu bëre
Thank you. bu tubaab bi jaaxle ba jaaxle dafa ni ko Bamba mu ne ko Mbàkke mu ne ko yaa ne woon doo tooñ sa boroom te doo tooñ sa moroom te waxtu gi li jot sa gil waxtu wi di nga tooñ sa boroom te boo gilee sunu biir gaal di nga ñu tooñ Bamba sànni der ba géej tubaab ba jaaxle. Hear me, Father Bamba. You say, hear you, Father Bamba. Do you hear me, Father Bamba? You say, hear you, Father Bamba. We didn't know who you'd become until the world was bad. But now the story of your people can be shouted out loud. Your faith, your sorrow in your journey, hurting between God and a man. Your prayer, our prayers, oh no, they will not be ignored. Hear me, Father Bamba. You say, hear you, Father Bamba. You hear me, Father Bamba. You say, hear you, Father Bamba. Every time I read your chasait, my song again makes me survive. In this crazy world, now I can go anywhere. Cause I know you'll be there. We know your pain will always make us stronger, Mambamba. Every day, every night, every moment, they are sick and they are crying. You may be gone, but your spirit will remain, and we stay until the end of time. Your faith, your sorrow in your journey, hurting between God and a man. Your prayer, our prayers, oh no, they will not be ignored. Every day, every night, every moment, see you singing and see you crying. Every day, every night, every moment, see you singing and see you crying. Every day, every night, every moment, see you singing and see you crying. Every day, every night, every moment, see you singing and see you crying. Every day, every night, every moment, they are singing and they crying. Every day, every night, every moment, they are singing and they crying. Are your faith, your sorrow in your journey, hurting between God
in a man. Your prayer, our prayer. Oh no, oh no. Say you will not be ignored. Sang benn la ci àdduna bi yëpp nit ku nekk am nga lëyëg nit ku nekk am nga feeling sang benn la ci àdduna bi yëpp nit ku nekk am nga lëyëg nit ku nekk am nga feeling Let's play asam tëggal let's play cham tama rock reggae jazz man all around the world benn la samba la rumba cha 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 benn CBT high life music all around the world benn Sol Makossa, rap music all around the world. Musique bi benn ànd lu leen dégloo ko la ni sàkku. Musique bi benn ànd lu leen dégloo ko la ni sàkku. Musicien àdduna benn la lu leen di dégloo la ni fexe. Musicien
teranga doomu aadama liggéey doomu moo ko mën na joxe te lu mu néew néew moo ma gënal leneen lu ma mën ci am jamono liggéey la nu nekk foo war a tekki woo fa doy na waar ku nekk ci palaas war a liggéey ci liggéeyoo ku weer dal di dee nga tàllal ñu fay la ko alal jooje soo ko lekkee gore woo wi dem du xëy noo far nga dem doxi ji lu tax suñ la jiitalee yow yaa war a doon royukaay ba dina ngay jëkk xëy ci fekkee bay mu ceedeel mani bis bu la xasaaro boobu li bis dem naa te beneen bi ñëw xamul loolu mu àndal mani bis bu la xasaaro mbay boobu li bis dem naa te beneen bi ñëw xamul loolu mu àndal mani tàkku liggéey dafa jóg liggéey lee kàttan gi sax moom dina ma sa jee daañu liggéey taxawu sunu njaboot loolu moo gën nga ver nga xëy di sel nga dem doxi ji lu tax suñu la jiitalee yow yaa war a doon royukaay ba na ngay jëkk xëy ci fekkee bi mu ceedeem dudu saam ma ni bis bu la xasaano boobu li bis dem na te beneen bi ñëw xamuloo lu mu àndal ma ni bis bu la xasaano dudu boobu li bis dem na te beneen bi ñëw xamuloo lu mu àndal ma ni tàkku liggéey dafa jóg liggéey lee
A day like this will go, go. Come on. Come, come, everybody. Go, go. Come, come, everybody. Go, go. Come, come. Go, go. A day like this day. A day like this will. A day like this day. Come, come. A day like this will go. Thank you very much. sagal ko buñ ko defoon sa jigéen di nga am loo metti xale bi kii di jaaxle na sonal nga ko te xamul ku dul yow xale bi ndey ja baa nga ko mbay ba baa nga ko te seetoo ci dara xarit na nga réglé xarit te nga xam ni buñ ko defoon sa jigéen dina la naqare yërëm ko waaw sagal ko yërëm ko man sagal ko kii di jaaxle na sonal nga ko te xamul ku dul yow xale bi ndey ja baa na ko bay ba baa na ko te seetoo ci dara xarit na nga réglé xarit te nga xam ni buñ ko defoon sa jigéen dina la naqare yërëm ko xarit seetaatal bu baax ni ngay doxale xale bi kii di jaaxle na sonal nga ko te xamul ku dul yow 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 na nga réglé xarit na nga xam ni xarit na nga réglé xarit na nga xam ni xarit te nga xam ni buñ ko defoon sa jigéen dina la naqare yërëm ko sagal
Thank you, amuleen moom. Thank you very much.
jalgati àndandoo leen ko jalgati jalgati gauche jalgati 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 hey jalgati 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 amba jalgati jalgati everybody jalgati come on jalgati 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 everybody jalgati kay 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 jalgati kay everybody ma ne feccal leen jalgati jalgati ku nekk ànd mu simple rek jalgati everybody jalgati everybody everybody hey everybody I want to see the jalgati here so why jalgati rek everybody your hand up and watch me I'm your mirror now take on your right 2 times me 1 and 2 1 and 2 1 and 2 1 go ahead 1 and 2 you do thank you Mbaye Dieye Faye Alaaji Faye doxal leen mos ñëw maa ngi ñëw doxal Mbaye Dieye doxal
You said you do it, promise to make good. So far nothing, nothing. You came to see me, it's not what we need. Too late, too late. I need to help us, what can I say now? Nothing, nothing. Ninga ma def, ma tok kër ga man di la xaar. Dëgg ñëw loo. Bu mu amati yërmande nekk na lu baax. You said you do it, promise to make good. So far nothing, nothing. You came to see me, it's not what we need. Too late, too late. I need to help us, what can I say now? Nothing, nothing. Ninga ma def, ma tok kër ga man di la xaar. Dëgg ñëw loo. Bu mu amati yërmande nekk na lu baax. Ñaata tamaloo ma di ma toppatoo moo tax ma tàyyi teenti. Yow tam tamaloo ma di ma toppatoo moo tax ma tàyyi teenti. Yow tam tamaloo ma di ma toppatoo moo tax ma tàyyi teenti. Ni nga ma def ma toog kër ga man di la xaar. Dëgg ñëwuloo. Bu mu amati yërmande nekk na lu baax. No more, no more, no more, no more. No more, no. Promise to make good. So far nothing, nothing. You came to see me, it's not what we need. Too late, no more, no more, no more, no. Jërëjëf thank you very much. Actually, this is a song called Sam with Tanya Soul. Kufigi samaibe, kufigi samaina, kufigi samaibe, kufigi samaina. Yar setima. Yaral setima
ma sama Yàlla seeti ma yàlla seeti ma sama yàlla seeti ma yàlla seeti ma sama dama doon sàmmi dox ba mu yàgg sama nagi pàpp sama xari yaay gi gëléem gu ndaw gi te mën a fekki loolu am naa ci yaakaar su si ñëw ñëw garab yi ruus tax ñu dee dama doon sàmmi dox ba mu yàgg sama nagi pàpp sama xari yaay gëléem gu ndaw gi te mën a fekki loolu am naa ci yaakaar ku fi gis samay bég ku fi gis samay naan ku fi gis samay bég ku fi gis samay naan yàlla seeti ma yàlla seeti ma sama laajal waa tundu bee laajal waa tundu bee ajuwaay birama ma sewo wow baaje di sewo wow yow baajen laajal waa tundu bee laajal waa tundu bee hajuway birama ma sewo wow mbaaje di sewo wow yow baajen laajal waa tundu bee laajal waa tundu bee suuf si ñaaw ñëw garab yi ruus sax ñu dee baña soo ki la doon toppatoo boo mënee defal ko bi lépp baaxee yow laa doon gis bi ma sonne yàmm doon digal suma riiri dëgg gërëm naa la fàttewuma la nëbbatuma la maam ki la doon toppatoo soo mënee defal ko bi lépp baaxee yow laa doon gis bi ma sonne yàmm doon digal suma riiri dëgg gërëm naa la fàttewuma la nëbbatuma la man la seen doom jee fàttewuma la nëbbatuma la man la seen doom jee
Mamari Seen yaa ma toppatoo aye lele wooy jaral ma man jaay suumay doole ne joow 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 dinaa la seeti ñu waxtaan ma ki la doon toppatoo soo mënee defal ko bi lépp baaxee si wow yow laa doon gis bi ma sonne yaa ma doon digal su ma réeree dëgg-dëgg gërëm naa la fàttewuma la nëbbatuma la man la seen doom jee fàttewuma la nëbbatuma la man la seen doom jee si pana papa di biti tapanale le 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 papa di biti la para di biti basili ki la doon toppatoo su defal ko yow laa doon gis ki la doon toppatoo mais defal ko yow laa doon. Yes, happy five. Yes, sir. Shaking the tree, Women's Day. We are shaking the tree. We are shaking the tree. Oh, waiting your time, dreaming of the better life. Waiting your time, so much more than just a wife. Don't have to do what your mother has done, she has done. This is your life, this new life have become. It's your day, Woman's Day. It's your day, Woman's Day. Turning a tide, you are when you mean coming where. Turning a tide, no you are nobody's slave. Find your brother, the sisters who can hear and know the truth. What do you say? They can support you when you're on your way. It's your day, Woman's Day. It's your day, Woman's Day. We are shaking the tree, oh shaking. We are shaking the tree. Changing your way, changing the surrounding you. Changing your way, more than any man can do. Open your heart, show him beyond the pen. So you hear, maybe he's looking for his womanly side. Let him feel.
It's your day. Woman's Day. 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 Sumayagon, we are shaking the tree. Oh. We are shaking the tree. Thank you very much. Thank you. Thank you very much. I feel like a bird today. I'm gonna show you. I'm gonna make you. Set me free. C'est un jour qui se lève sur si peu de liberté. Damay doon wuti làkkukaay wuti fa liberté. Tant de gestes pareils, sans cesse recommencer. Daw naa la ko ngi nekk man wuti fa liberté. So many men, This way, so many people, so much to do, and so much to give today. so many men, Something new, so many people. so much to give. If only you look this way. Gardez les yeux ouverts, sans voir de liberté. Dawa bëgg na wuti leneen li gën ci man. N'en faire jamais assez, serait-ce trop pour effet, juste un peu de liberté. yi ma xam ni waral li fi daal lu ko fi jàmm ban couleur ban gént la. So many men, Look this way, so many people, so much to do, and so much to give today. so many men, Something new, so many people. so much to give. If only you look this way. I feel like a bird today. I'm gonna show you. I'm gonna make it. Set me free. So many men, so many people, so many trials, so many places. Set me free. I feel like a bird today. I'm gonna show you. I'm gonna make. I feel like a bird today. I'm gonna show
mean so much to give today. Something new, so much to see. Set me free. Janké Diba from Senegal. Thank you. Lik ma gis ci li ma wis lik ma rëcc wala sax di baaxu fu gune yi fecc dama leen di teete wax ni mu ma neex ma bëgg lii noo daf may delu gune mel nii duma màgg daf may delu gune mel nii duma màgg lu ma gën di yàgg xel mi mel ni bàgg lu ma gën di màgg dellu tuuti tànk mani seetal lik ma gis kilimaaw gis lik ma rëcc wala sax di bàkku fu gune yi fecc dama leen di teete wax ni mu ma neex ma bëgg lii noo daf may delu gune mel nii duma màgg daf may delu gune mel nii duma màgg fu gune yi fecc dama leen di teete wax ni mu ma neexe ma bëgg ti lu ma gën a jege mel ni dama sore lu ma gën a sore dal di gis li ma jege woon lu ma gën di yàgg xel mi mel ni ban lu ma gën di màgg dellu tuuti tànk dellu see day dellu see ma ni daf may dellu gune mel nii duma màgg daf may dellu gune mel nii duma màgg
setooy set si sa xellooy ni set si sa jëfoo ni setooy set lu naa ko ni bis dina ñëw musicien wër àdduna musique soxlawul frontière ni bis besooy seetlu naa ko ma yokk di la doole bis ko waay aja setooy ni set si sa biirooy ni set si sa yaramooy ni setlu sa àndandooy ni set buñ ko defee ni set buñ ko deful ni setooy setlu naa ko ma yokk di la doole bis ko waay ci ni bis yal na ñëw américain yi am gis-gis yu bees waa Rachel gisee neneen ndax xeex bi dafa métti ni bis yal na ñëw africain yi ñépp a àndandoo gànnaay yi mbay dafa bare te xeex bi dafa métti képp ku koy suuxat bi lay yaa ko sooke ni bis besooy seetlu naa ko ma yokk di la doole bis ko waay give me your hand give me one chance to know what do you think for the future whoa xale yaa ngi jooy mag ñee leen jiite lool yi moom ma tiis yee give me your hand give me one chance to know what do you think for the future whoa xale yaa ngi jooy ëllëg ma wóoru lool yi moom ma tiis yee mani bis boo delloo te man ma jiir la mani bis boo delloo te man ma jiir la
Yes, I. Now, I'm gonna introduce someone. You know, Senegalese people are very tall, but I think this guy is a little bit too much. Definitely. His name is Jimmy Mbai. Why Jimmy? Because he loves and play guitar because of Jimi Hendrix. But he play like an African, like a Senegalese. Mr. Jimmy Mbai the tall. May sitting the yoro, ya mom delay. May sitting the yoro, ya mom delay. May sitting the yoro, ya mom delay. No way be the man. Fumu yendu mayendu fayendo nade. Mayendu fayendo nane. Buri samba no be, ya mom dile. Buri samba no be, ya mom dile. Buri samba no be, ya mom dile. Ni woy birima. Fumu mayendu fayendo nane. Na men me satendi joro, sama waji kendula jam nane.
ca Senginaat biram gamoo ngoone ma ca Ñas mbay ma ca Jéeri yow daan ni nga babaar mi ma dembaat sekk ma doon ànd ak tamit may sa tedd joor urumar ma mi ànd ak ma ni ngoone sabel mi teg tamit li caaw li sama yaasina tike may ku ñu dookit yaay borom baboor mi ine wooy birima yow sama waaji kenn du la jam naa ne daga faale maa wajoon bu ba sama yaay jaloon dogo dogo Azizo Mbay dogo xam nga yoon wee ma dem sa ka ma dow mbay jere ku jago rek uru ma se ko mbay dogo sama waaje amay sa tata jara jara Amari Ngoone Sabel Kayoor démb nii la Hey London, hey London, I need you. I need your voice. Are you ready to sing? Oh, yes, I. Simple, easy. Whoa, Birima. 1, 2, 3, 4. benn ñaar ñett ñeent Amari Ngoone Sabel Kayoor démb nii la yee dëgg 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 jàmbaar ngeen Amari Ngoone Sabel Kayoor démb nii la yee dëgg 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 jàmbaar ngeen mbay juróom lañu soror ya mbay juróom lañu soror ya ca Tuuba mbay juróom lañu soror Sëriñ Tuuba di maanam dem di ku sa buur ne bés bay ngeen ñi xam borom soror ya leen fàtte ni juróom lañu soror ya ca Tuuba juróom lañu soror Sëriñ Tuuba di maanam dem di ku sa buur ne bés bay ngeen ñi xam borom soror ya Mami Axma Mbàkke Mami Aziz Mbàkke Mami Aliou Mbàkke soror ya bay juróom la juróom la ju soror ya Thank you. suma waxtaaneek sama njëgginaay guddi day yokku xel su bëccëg gi ma dal di fàtte man gént yi ma géntoon bi c'est l'amour c'est l'amour c'est l'amour oh oh suma la rambee di dem nga foog ni lépp baax ci man apparence bi nax na la xamuloo li ne ci man c'est l'amour c'est l'amour, c'est l'amour, oh, oh. To love, amore,
c'est l'amour, c'est l'amour, c'est l'amour. Oh, oh. Man lekuma, man nanuma bete, man khifuma bete, man gemuma, man sonuma bete, neduma ludai. To love, amore, shintu, amore, shintu, to love. Now I'm gonna introduce the super étoile from Senegal, Dakar. Percussion, backing vocal, animation, Mr. Mbaye Dieye Faye. Percussion, Mr. Alaji Faye. Rhythm guitar, Mr. Papa Oumar Ngom. Drums, Baye Fall, Ablaye Lo. Talking drum, Tama, he has a voice. Mr. Hassan Chab. Bass, guitar, keyboard, Mr. Habib Faye. Keyboard, Mr. Ibu Cisse. Lead guitar, the tone, Mr. Gibi Mbaye. Backing vocal, Tanya Sow, Janky Diba. You know, I bring a griot. Do you know about griot? Griot are the storytellers. Griot are the memory. I bring a griot with me. Ndey Mari Njaay Gawlo. Griot Kewel. Alalake mam yo manke mo manke anafa alalake gobe kanabaile alabaro jonta baila mandana mabone yasin mar ak Ibrahim yasin mar xale yi Youssou Ndour a baax man moo ma indi fii maa boone yasin mar Youssou ma indi fii Ibrahim yasin mar man moo ma indi fii ndey soxna bu sa yaay Ilimaan Ndour sa baay ana baayu ndey soxna baayu seen wee baax man naanaat bilaay way maam boone yasin mar sira kumbalaw bey maamam buubu kumbalaw bey maamam aljaay kumba digey maamam tàccu leen mu riir a riir Youssou mee jigéen na baax man Gawlo moo ma indi fii maam boone yasin mar man yaa ma indi fii Ibrahim yasin mar man yaa ma indi fii maam boone yasin mar oo góorambul aljaay kumba digey soxoon bare ci loko koro giir ña dañoo daw maam boone yasin mar ak Ibrahim yasin mar Youssou Ndour say kontaan dunu bekk nu yaboo ñu rigal yu jiitu nga gaañi sànni karawaas bi daan jël buñ dootul miim te bàkku dama yaa yewet gore Youssou doo sàcc doo fen tiye nga salar mi sa tànku guddul sa andi daaw yi étoile
Thank you. All right, let's do it. Regarde, et ne montre ni leur faiblesse ni leur faille, mais la route qu'il y a devant, malgré celui qui a tous les doigts et qui restera toujours un enfant. Écoute, écoute-la. Regarde, tu verras. Écoute, écoute-la. Regarde, tu verras. Regarde, elle verse tellement de larmes sur nos batailles, mais jamais une goutte de sang. Ne crois-tu pas que ça mérite là un peu de respect, de reconnaissance? Écoute, écoute-la. En elle, moi je crois. Écoute, écoute-la. En elle, moi je crois. Regarde, elles ne montrent ni leur faiblesse ni leur faille. Listen, I'm gonna invite someone from Sierra Leone, West Africa. He's a great singer. Starting now, I wanna introduce Umar. Umar Shah. You gotta give her love every day. Hey, hey, hey. Oh, bella camoué. Oh, bella camoué. Mamba bella. Ain't you encore 13? Ain't you encore? Ain't you confinant? Il dit que quand tu connais, on verra qu'à moi. Et tu commences à mettre à moi. Minane, et tu t'amènes, à tu m'y en es de Cambia. À tu m'y en es qu'à Capes Camino Sierra Leone. Et tu as dit à bas ma patinoya, à fond à Ouro Sierra Leone. Deux salons, il a fait ma bâtier. Si tu qui en es noué. Si tu coupes na nunge, smasmar na nunge. Je peux s'en prendre, et tu retiens ma bataille, non pour s'en prendre. Quelle aminage, amame, amame. Le potum, le potum, t'es no kachim. No more fighting every day. No more war. No more killing every time. There is no more war in Sierra Leone. We are here to preach love. I'm here to tell you love. I love my people.
Thank you very much. Thank you very much. Super Étoile de Dakar. Listen, here in Europe or maybe, a rich country, developed country, when they show Africa, they show really the face of AIDS, poverty, a lot of things, bad things, war. And Africa have another face also. It's a positive face. This face we bring is colors, joy, a lot of things. Definitely, a lot of things happening there, but also at the same time, we have great things. Man Youssou Ndour maa ngi woo bépp doomu Afrika ñu bokk xalaat bokk gis-gis bokk yéene sans frontière boole sunu am te liggéey waratuñu nangu kenn ñëw di ñu feewale bul jiite réew foog ne la fa nekk yow yaa ko moom njiit bu dëgër dala war a fekk nga bëgg sa réew
te sàkku ndimbal ndimbal na ca fekk loxol borom. wuy Afrika bu jant bi fenkee waaw na la fekk jë ak sa jumtukaay bëccëg bi gaaw na ñett du bëre te ñaar mën kenn waaw yoon wi sore na te metti na nañu ko waajal bodul no bi xalaat lañu defoon naam ya sa xol dootul neex te dootoo xalaat lu dul fayantoo su ma sañoon Afrika benn nit moo koy jiite ñu boole sunuy xalaat ak sunuy doole jox ko nañu bi frontière ya taxal yoon yi ba ñépp a gisee change your thinking walk together keep on walking Cheikh Anta Diop Kwame Nkrumah Stephen Biko, oh you